وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jotaay bi nu amaat fii ñu waxtaane sunu weer wu màgg wu tedd wii ci sunu kanam di Nasru TV. ginnaaw bu nu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa tahiyatul islam bi ñu assalaam wa rahma wa baraka ci barke weeru koor wi yàlla na ko yàlla dolli lépp ñu yéene ci yoonu suñ waaye mu yeggale ko na mu ko bëgg noonu ñuy bu baax ami Diouf moom Serigne Saliou Mbacké moom ñi mu bokkal panel bi yëpp nag te di leen siyaare di siyaar seen auditeurs yëpp te di leen nuyu te fas yéene rek mu ñaanoon ma ngir ñu barkeelu ci weeru koor wi. weeru koor nag nga xam ne lu foor la ndax weer ak bis lu mu doon mën nañ koo jàppe rek ne xottu saaku wu nu def ndax weer yi li ñuy def ci la ñuy ëppantee valeur te weer wii weer la woo xamante ni shahr Ramadan boo ne ko la mu ne unzila fiihi Qur'an yàlla nee na hudan linnaasi dama ko wàcc alquran ci weeru koor xam nga ne bu yemoon ci alquran ci la wàcc rek te alquran ñu ne bokkul ci mbindeef yi meloo sunu borom la dana xamle ne màggaayu koor gi yàlla digal nu ko nag ñun ñi nga xam ne ñuy waa lislaam di darajee sunu sang bii di rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax mu naan nu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi li tax ñu gën rasulullahi mi nu bokk ci njabootam rek moo nu may ngëneel loolu ci xeet yi ko jiitu woon waaye am na ñu daan dund ay junni at juróom-ñaari téeméer at juróom-benn téeméer ñeenti téeméer juróom fu téeméer nga xam ne guddee ngi ci biir weer wi goo xam ne it kenn ki ba ne si yàlla dafa liggéey yàlla junni weer yàlla nangul ko muy juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer yàlla nangul ko liggéeyam boobee mu ñëw taw ki yonent bi wax ko kooku yonent bi daal di ñeewante xeetam yi fi mu toog tamit lu ma tii mu daal di xalaat xeetam yi li sama borom ci xelam rek day jaal te umam yi def nga sama xeet wi aksaru umami ahmaalan wa aqallum ahmaalan ñu gën a gàtt fan ci xeet yi gën a néew ay jëf yàlla xamal ko ne ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri seen jëf jooju li muy gudd li muy bari xanaa xamoon ne ci xeet bi may naa leen guddi goo xam ne su dikkee lu ko nit def lu mu néew moo gën xayru min alfi shahrin moo gën junniy weeram yooyu mu jaamu yàlla kon ba tey muy enveloppe boo xam ne dafa ëmbaat itam guddi googu nga xam ne moo gën junniy weer te weeru koor de li muy gën fukki weer ak benn la gën fukki ñaar bi di weeru koor genn guddi gu nu yàlla may ci biir weeru koor mu gën junniy weer nag xam nga loolu damaa taxatu jóg waaye xam ngeen ne mat nay xalaat itam mu ne kutiba aleykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun nag war naa tax ba képp koy waajalit nga waaj bu baax te xam ne lii tax ñu xam ne yow sa koor nangu na mooy bu yoor gi jàllee ñu gis la nga gën a fonkaat say nawaafil ndigal yàlla yi gën a sori tere sunu borom yi di gën a nangu dogali sunu borom yi loolu kat tax mu tax wallaahi bi ñu suñ borom di waaj bëggal ci weer wi bu ko nit weer wi nag bari ay coow lool waaye li ki yonent bi wax moom dafa leer suumu li ru'yatihi wafturu li ru'yatihi nee na ñu woor buñ ko gisee suñ ko gisee ñu dox bu weer gasamaan si lëndëmee fal takmilu iddata shahri salaasiina na ngeen ko matal fan weer loolu nag mu ngi ekku ci weer wi ñu gis ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi war koo séenu bu asamaan si bu lëndëmee nee na ñu matal fan yi kon weer di doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala mu doon fan weer kenn koo gis xam ngeen ne mënta war a tax a mën a woor ay jullit yu gisul woor ko weer wi su dee moom day gis na ko gis gu ko leer te amul ñaareel bu mu ko mën a mottilee boppam kooka
woor weeru koor wi da koy daal di war moom waaye du ci yóbbaale kenn moom sëñ ca bañ a woor waaye mënu koo sañ a woorloo mbindee fi ndax benn nit la te waxul kenn ku wóor bu fekkente ni daf ko gis ci fukki fan ak juróom-ñeent yu mujj yi itam te nit ñi gisuñu ko moom sëñ ca woor waaye suñu ko biréel mbooloo mi wala muy dogloo mbooloo mi itam kon loolu ñaari sew-sew la yoo xamante ni nga xam ne waaye bu ko ñaari way maandu gisee alayhi salaatu wasalaam wax na ne nanu woor ñoo xam dañoo jub ci seenu maandu nit ñi xam ko ci ñoom wala mbooloo gisandoo ko moo xamante ni mbooloo mu bari lanu mu wóor nit ñi ne mën noo maase ci aw dóor wala ki du dëgg ndax mbooloo ko gisandoo tam fu ne gis nañ ko fa boobaa seetu maandu waaye bu dee ñaari nit dong nga ñëw wane ne gis nañ weer wi ñëpp dañuy war a woor ci kaw ñu xam ci ñoom ak njub xam ci ñoom ak maandu loolu nag réew mi da koy bari ñoo xamante ni ñuy def dañ ko dul teg fenn waaye ñaar ñu wóolu ñu maandu ñu jub lu jafe la ci réew mi ndax ñi ñaa ngi julli ci jàkka yi génn marocain yu bees yi ñu yoroon dañ koy teg ci kanamu seen jàkka ji wóoluwul ci ñu ñuy jullandool ci jàkka ji ñu ëpp ki jàkka ji lañu génn sol daal jaamur yóbbu ko wala ñu jël ko yow sa marocain yi nga xam ne 9000 francs 7000 jëm 5000 lay jar wóolu woo ci ñi nga bokkal koñ beeg jàkka ji nga bëgg a wóolu koo xamante ni ma nga ca foo xamut ñu tudd aw turam rek nga ne danoo war a woor xanaa kay woor koor wi moo doonul lu la ñor dëgg nam la war a ñore ne sa dàll yi ñore waaye dàll yi képp wóoloonti wunti ci biir jàkka yi kon sa weeru koor yi waroo jóg ku jóg ne weeru feeñ na te biir jumaa jàkka ji lay génne wala jumaa ji jël dàll jaamur yu bare comme ñooñu nga dëkkal nag ñooñu nga bokkal jàkka ji ñoom nga mënta wóolu ci sa marocain yii lu dee na sa weeru koor wii war ngaa xam ne bu yonent bi wax ñaari way maandu ñu xam seenu jub la wax ak seenu maandu ñooñu buñ ko gisee jul yëpp dana war a woor waaye yonent baa ngi tere nitu yàlla yaa ngi tere borom xam-xami biddiw yi nga xamante ni ci biddiw yi leen xam rek naan weeru dana war a feeñ tey ndax xëy naag yooyu nee na seeni wax kenn du ko dégg di ko ci jàpp de wala ñi nga xam ne ay calendrier leen yor natt ki seeni weer xam ne calendrier bi kat la ñuy seet ne at bis bii lañuy bés bi lañuy woor bind ko ñooñu kenn du leen topp ci loolu sunna wut te sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay bëgg ñu di ko defee nam ko diglee moo tax ci jamono Seydina Omar Ijaas gis nañ fa ñëw nañ fa wax ne gis nañ weer wi ca Yaman Seydina Omar ne radiyallahu anhu ñoom bokkunu comme ñoom foofa la feeñee ci ñoom nun nañu jàpp ne suñu weer feeñut loolu jamonoy Seydina Omar rek dal na ci lislaam bépp te boobu mooy amirul mu'minin koor nag farataam yi mooy yéene ji fas naa yéene woor weeru koor wi ngir yàlla ci bàyyi lekk ak naan ak booloo fajar ba jant bi so war na bépp julli nag boo xam ne gëm nga yàlla te ànd ak xelam te amul wér tey mu kàllaf te bañ a nekk ci tukki te diggante bi nga xamante ni nit war na koo woor yàlla mayu ci kenn
mu di ki def loo xamante ni koor gi nangu ko ci tayeef. woor daal dañ koo farataal ba mu des jigéen joo xam ne dafa gis póot, dafa gis mbërëg wala mu gis póot, wala góor goo xamante ni wala jigéen yoo xam dafa tukki boo xamante ni jamono yi nga xamante ni bu doon jullee war nañ koo mën a wàññi julli te mu yaakaar ak tumuranke kooku sañ naa bàyyi koor gi ba koor gi jàll mu fay ko. ki nga xam ne day nàmpal te yaakaar ne liir bi muy nàmpal bu ko nàmpalu mën naa loru itam may nañ ko mu dog te bu dogee bu weer bi jeexee mu fay ko. ki nga xam ne daa ëmb itam te ëmbam bii ma ngi yaakaar ne bu wooree mën naa loru ci biiram wala mu loru kooku it may nañ ko mu ñàkk a woor te bu wóoru bu koor gi jàllee mu fay sëriñ baa ngi wax ne moom sëriñ Tuuba saa yu gisee weer wi itam ku ko mën na nga wax yaa baru ya allahumma sallimi abad min ramadan wakfina kulla nakat wa salliman ramadana bi tamaam summa tasalliman hu minni ya salaam. koor nag dafa laaj ay sart yoo xam ne nit ku woor ku ne war ngay jéem a sàmmonte ñoom, ndax boo tayee ci bisi weeru koor lekk ci wala nga naan ci sa tayeef wala nga jaxasoo seeg soxna ci tayeef ci dara bu wéra di woo tukki woo ëmboo gisoo mbërëg gisoo dereeti póot bu boobaa da ngay fay waaye day laaj kafaara nag ñetti xeet la. mooy da ngay fay waaye da ngay leel juróom benn fukki miskin genn wàllu àndaar di duub, wala boog boo amul alal joo ko defee nga woor ñaari weer yu tegaloo. loolu mooy punition bi, loolu la yàllay teg comme luñ lay yare yoo xam ne day tegaloo te benn bis boo ci dog da nga koy tàmbaliwaat. wala ba jaam di am nga goreel ab jaam. kon nag koor it di ko booleeg ay caaxaan wala yi ñuy wax ay dàq koor ak yu baree bari yu nit ñi def jaaduwut. nit ñi war nañ ko moytandiku ndax Sëriñ Tuubaa ngi wax ne suma siyaamu fantabih lam yen xasir fi addamil akli faxat laa tax tarir. nee na koor nekkul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ba dog jot rek de. Sëriñ Tuubaa nee na fa rubba saa'imi maa jamaaha laysa lahu fii siwa majaa fa sawmu an yasuumu kulla udwin an kulli maa yufdi fatan li shahwi. doo topp sa bakkan, doo topp sa bànneex, ngay jàng alxuraan wala nga nekk sab liggéey wala nga jàng alxuraan wala nga jàng xam-xam wala nga dem ci waaraatekat di déglu lu baax wala ngay nekk di def lu baax wala di jox lu baax wala ngay jokk mbokk wala ngay sarxe yokk say jëf yu baax te xam ne weeru promotion la. weer la boo xam ne loo ki def boo ko defoon ci weeru koor wi dañ koy ful goo xam ne boo ko defoon ci weneen weer doo ci am lañ koy jële. waaye ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek loolu la Sëriñ Tuubaa ne suma siyaam fant bi am lam yan xasir fi addamin akli faqat laa taxtarir. mu ne bul waru mukk. nee na fa sawmu an yasumu kulla udwin. nee na sa cër yëpp ngay wooral an kulli maa yufdi fatan li shahwi. lépp loo xamante di yóbbe nit bànneex nga moytu ko. kon weeru koor du weer woo xamante ni des ci nekk ci lu la neex. nanu góorgóorlu
guddi googu ma doon wax nag ma ngi ci biir te loolu bokk na ki li tax enveloppe bii di koor am daraja ji mu am li nga xamante ni xayru min alfi shahri te borom xam-xam yëpp waxoon ne dañ koo nëbbu ci biir weer bi dafa nëbbu ci biir weer bi te muy lu Rasulullah ne woon nañ koy làmb ci fan yu tool yi ci fan yu mujj yi Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom lañ fi yor te xam lu kenn xamut te boo demee ci borom xam-xam yi leen li muy wax nii lépp am na lu ci nit wax bis yi mu tudd yëpp ne ci la Laylatul Qadar ne am na ci borom xam-xam yi ñu ko indi wax ne mooy Laylatul Qadar waaye nam koy doone Sëriñ Tuubaa ne doona ko yaa man Laylatul Qadri taruum nas man ataa bi ma xàkka ahlul hulum nee na maa ngi way woo xam ne borom xam-xam yëpp ñoo àtte lii may wax man Sëriñ Tuubaa xat axbaru nee nañu bi annaha takunu fi nisfil axiri istabinu nee na na wér ñëpp ne ci xaaj bu mujj bi ci koor gi lay doon rek 15e jour bi moom faaw mu romb ko yëpp fii maa xaalu ahlul hudaay nee na way njub yi ñoo ko wax tuwaafiqu jumaa bis bu màgg boobu guddi àjjuma rek lay tombeel la Sëriñ Tuubaa wax witran nee na du doon pair impair lay doon abat loolu nag mooy li manqué woon nit ñi waaye amu ci benn bis yi muy wax yu ab saaba dikkul ci yonent bi ne ko man de dañ maa xamal ne bii la woon Laylatul Qadr wala yonent bi wax ko ay saxaaba waaye saa su ne muy tuxu beneen yoon keneen wax beneen bis boo demee ci Aïchatu Chawiya da koy wax moom Abu Asan ne ci takku bis yi ni ko Sëriñ Tuubaa takke wax na ko ca ñoom daal kenn ku ne ci ñoom wax na ci ab mocce ci lii Sëriñ Tuubaa wax moo tax mu ne nas man ata bi ma xakka ahlul hulum qad axbaru bi annaha takunu fi nisfi axiri istabinu wa hiya fi ma xaalahu ahlul huda tuwaafiqul jumaat watran abada nee na day tóol du doon pair impair lay doon tënkal nu ko ci lakkasun niyatun sahakun reyas hakkajun jukkatun sa akun mayas laam gi lax di lay firi mu ne bu dee weer bi dafa teru dibéer 27e jour ba lay doon kasu bu dee dafa us nañ ne muy bisub altine la teru Sëñ Tuubaa ne kajun altine ñaar fukk fan ak ñett lay doon bu dee sulaasa bisub talaata la teru mu ne 25e jour ba lay doon arbuha muy bisub àllarba mu ne bu kii weer wi teroo 19e jour ba lay doon bu dee alxames la teru mu ne 23e jour ba lay doon bu dee aljuma la weer wi teru mu ne 29e jour ba lay doon bu dee bisub samedi la weer wi tàmbali Sëñ Tuubaa nee na 21 jours lay doon ca weeru koor wa te benn bu ci ne impair lay doon waaye du doon pair lii nag wax dëgg yàlla xam-xam la boo xamante ni nii ko Sëriñ Tuubaa waxee ak ni mu ci waxul modeste bi mu waxee ak li mu xamee moom te xam lu kenn xamut wax ne fi mantiqi la chakkal yi man musuma wax dara lu mu am sikki sàkka uniltu biha kaw nii la da laay saa sefqi am naa di boroomu dëgg ca yàlla man Sëriñ Tuubaa kon daal fii daal la Sëriñ Tuubaa waxee nii la waxee waaye fekk ne nag li ko jiitu woon ñu wax ne day nëbbuti ci biir weer wi man koy làmb ci fan yu tool yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon te it di ko làmb ci xaaj bu mujj bi loolu yonent bi wax na ko hadiis bu wér kon nag noo ngi santaat yàlla bu baax te yemale sunu kàddu foofu ndax bind bu gudd waaye dama doon wane rek ne weer yëpp ay enveloppe lañu enveloppe bii nag li mu ëmb muy weeru koor war nañoo mën a tax nga ne li mu am ci biir weer yi ñu mën koo xam mën koo gis wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu